ñu ngi gërëm maire séeréer yi tamit Fadiane foog naa président Barrow ñëw na jóg leen taxaw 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 His Excellency dugg si na jóg leen taxaw jóg leen taxaw jóg leen taxaw His Excellency dugg si na jóg leen taxaw His Excellency dugg si na. Assalamu alaikum musidɓe am fulɓe jokkuɓe men fulɓe tv hare ko min musidɗo mo Kadijatu Diallo arane on hande kadi addangol mitiji ɗi président Barrow waɗi middi farmers toma middi people to His Excellency président Adama Barrow yewtida yimɓe ɓe dargol hono ɓantare leydi ni wawata yarude tawata ko disodiral haray noon mbeɗe yetta caméraman an on Abdoulaye Mbalo mi yejjitani Samba Dialayo Mbalo ha France mo anduɗa kanko tambiti télévision mi yejjitani Mohamed Mbalo e nene tarawale woni hoore Leydi Sadio Mbalo Barrow fans club haray ko kamɓe waɗi saabu ha min heeɓi auto momin woni jindude de meɗe waɗa cover programme ji ɗin fo haray hande no miti momin addanta on woni waɗɗo Ibo Town Talinding mitin noon tawa hen woni Talinding Joswang Serekunda West e Bakaw constituencies ko ɓe hawtodiri waɗi on meeting jokke men tan mi adda ɗon ko feƴƴi ɗon kon on jarama ko jokko ɗum Fulɓe TV somi mamborono ikana samma keledula ya samma keledula sine jiga yewa hale duga sirej hale duga sirej hale duga sirej wutti duga sirej APRC duga sida mana APRC duga sida APRC duga sida His Excellency President Adama Barrow rek a ko mun parce que liggéey bi mu liggéey Gambia lu baax lim def Gambia teraanga bu rëy bi mu def Gambia moo tax tey bu nekk nii tey ñu ngi 15-0 lii mooy Gambia ekati leen seen loxo yi Barrow ekati leen seen loxo yi ekati leen seen loxo yi ekati leen seen loxo yi ne leen Barrow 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 de la Barrow yo Dabu yoon bi li nga xam ne mooy constitution yi réew mi mais yàlla ko constitution banko la constitution moo joxe dictal ne président di réew mi dafa war a wër réew mi benn yoon si at bi wala sembo di banko président wala sa wo sa ñanta la banko tama ngir waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo waa réew mi anim banko dingul si kaca ñu li seen soxla ak li réew mi doxee isi la sulo faye ani be banko tama kanyamen ñoom tamit ñu wax li nga xam ne mooy nit ñi li seen sarta yi ñoo doxee ak li ñoo liggéey pour réew yokku o mol finance la hajol ni la cour for président oye be tama kanyamen banko kan si gannaaw loolu nag o kola ñu bëgg leen a yëgal ne waxtaan bi dafa am sarta yi ñoo doxee andu ñi kaca fana ay sartole soto aka tama ñamen sarta yooyu mooy ne ku nekk dafa am luñ la appal ak liñ la digal momo ye sartole dila ani ñanta lola damen su fekkee yaa ngi wax su ma ñëwee taxaw rek nga xam ne da nga war a daane sa kaddu ni nga tay kumo dina be diamu kan de MC ja nata loy dala ñanta lon nako ñanta la kuma kan jindi la kon ñu ngi leen a ñaan ku nekk mu bàyyi xelam si loolu momo ibe dani la si hakilo tuoto e MC ja nata loy dala dron ñanta la kumo jindi alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alkaliba tijani jaju ako a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin santana yalla di bek ay ala tendu a kontano kan ñewi president Adama Barrow si Jibo Town president Barrow ena Jibo Town be kana meti wala jambe alkaliba ka kontanta ba albule Jibo Town kol nekk na hiwal bu mag ci Ibo Town tali ñu ngu ñaan ñu Joshua up to all Joshua
tadi ndin kunda jibo town Joshua all Joshua abele kontanta abele be sewre mbi banko president wala na la jambi jibo town balaa may dem man ko wonne ko ubbi naa bunta yëpp ci biir Ibo Town welcome ko teral ko fi Ibo Town bi ñu bokk ñun ñëpp ak cabinet islam jamnaɓe kumo siyandira aba fota président way ko ay bisimilla nañol be ani men fulata jang ale bisimilla e bunda ayeɗaɗele jibo town jang di ko gërëm tam mosoon na ma teg loxo ci school yi Kandibaaw ako aɓa jayira ñin kam fana school Kandiba aya bulo ɗum o dow ko kono la pour kende ba kaye je mosoon nañ ko fee jooytu affaire school bi wawato abo pour school o kumbo kayele waaye time boobu fekka lower basic school la moon o tumo lower basic school ole munum waaye bu si tegee loxaam bide président aya bulo ɗum je affaire yi dem na bi mu nekk ak upper basic am na ci lower basic ak upper basic ako lower basic upper basic a besotoɗa bida aya bulo ɗum je ba pare man koo sant di ko gërëm tam aye jayi aye teddu fanan gis ne dama dee dégga mu ne ñun ñoo ko jëy liggéey ako kañum moyde président ka fo aɗa yenta dow kuulan temalla dow kuulare fi te yëg naa ne gis naa mu ngay def liggéey bu mag alkalo ka te ajere président o kumo mu toyale di parce que ala hajo be mu dow kuulati banko kan although ñun fi Ibo Town Joshua ako Ibo Town Joshua ba tey ñu ngi am ñu ñoo jooy ako fembe bu lan say ka même aussi xam naa ne moom sax xam na ko akaya lon ko président ya lon ne li ma wax ni xam naa nekk na si xalam mais lan laa bëgg a wax ako alo ne ko bala plan o kono le pour courant ako courant nga Ibo Town courant Ibo Town daanaka ñu ko 85% di am fii si Ibo Town ako 85% ya sodole Ibo Town jay be courant sodole tatolen waaye suñ problème yëpp mooy bayira problème o be mu menti yoon yi ñoo jokkoo silo menke futandi ñoma tax na sax ako afisata ñaata yoon yi ñoo jokkoo ako sila ka puro ñomo la ko ya do wandi tax na sax ba pour setal suñu dëkk bi ayatinna pour que la sato sene andi jam yombul ak tool aman ko sono ya ko ya de bulle because su tawee jotee ni sama sida ifin saaret yi day dem di jëli mbalit ako pour mbaleti ko fanantanya duñ dee am yoon bi ñoo jaar silo bu kasoro ka tambe ka dawul fananta su ko defee ñu ñëw endo di def mbalit boo xam ne loi santuñu pour ñu def ko ko isiaje ko ibe nambali do kala dual to dame yalon ko loi fa me yamari nyan tambali to kala e ka fa mbali to kiji teg si tam kala je fanan ndox su nawet jotee ako ni sama sida janjio moo tax xam naa ne KM fii ako KM jang ñëpp dañ dee xalaat Ibo Town beke mira dame fo wala Ibo Town di parce que ndox bi yëpp Serekunda Dibakunda wala si kaw ni dafa wàcce ñëw fii Serekunda Dibakunda marché otoban Ibo Town la marché o mafa ako ajiu be ka dina janna ma fa on la kata waaye su egsee du dee jëla lii lay am ako nanata ab kata mbiya kata njan moo tax xam naa yoon bu mu jaar noonu bu moo ñëw ako alta nata silo men na biral bina jam am na foo xam ne fekk na fa lu mel ni wayaw sax ako ade dulaji je dalal men bul da ko woyo loolu lépp nekk na si ndox boo xam ne mu ngi ñëw dugal si ñu ta am pour ñoo jël ako be asabu jolle kana e dunja e ko kasilo so be fundira dame si teg si tam kala je fanan man koo gërëm moom ye jayi président Barrow amoon nañ un alkaali yi eden alkalo ye kole a ko demande soto suñu buggee wax moom ni lefta pour ni e diamu suñu amee complaint si ñoo complaint suñu wax ni tawat ko soto e ni nyanta men kacala suñu am fuñ koo jaaral ibu ka long e be tambila min tola pour ni e ñoje waaye tàngoor léegi daf ñu jox laaw speaker boo xam ne suñu taxawee fii suñu waxee rek dëgga ko
ako saye ay fele ye fendi tandira e fendira me yalo ni kumata e dra ka fute male mooy di honorable governor bu ñu wax si wolam the right honorable Kara Boubacar Kara Singate e tonya fola akabalu wolela abelo wadi woleka tonya fola dum e ka fola sangata ma sangara de Boubacar ba abaluta wala de baluka wala men la fita wala ina bitale taxi town si wàllu security ako security fanan tanko bunda am nañ fi e police force e police force soto jang wante ñu ngi liggéey bu baax a baax ibe do ko la jang kende ke fanam waaye dañu am gàllankoor jafe-jafe ifana de ko ya kundi soto waruwaay bi leen a yóbbu wala mo mototi membe sambala dulal to ke nati loolu tam suñ ko mënee am dinañ alkal ko bodo ibe dani la wala ko so yalo mense so no ko wala dani di sant yàlla tam so honorable Bakary Badji ako hanisa ya be tentro kala alala honorable Bakary Badji youth minister la lonya la ni jibo town jang actually National Assembly member Sirif Sarr ani ala député membe jang honorable Sirif Sarr sant nañ ci yàlla bu baax yàlla te do fa na ko la bak daanaka moom ako ati ak ñi yàlla jox ani ala e mo kendol men di la jang xam naa yàlla lu mu la jox rek moo gën ci at ala naay men di la ñaato ko di don wala bete ate la dunya balwoto suñu diggante ñoom tax na ba ñu foog ne yàlla moo ñu ko jox e to yamira ne be di tula din ko ko bari ala fela ñaato ko naati men ye fundindi ke selendi ñu ko sant di gërëm woto president Barrow ye jayi e tentu assalamu alaykum wassalamu alaykum nga ala tentu wokola ndemol be konto na mel na be tañi mitundula man sata keta mun auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim mun gannaaw bu mu sante yàlla mu ngi gërëm képp ku nga xam ne teew nga si mitin bi fii tey konton dro mba folola na alkal ba fulol mu ne suñ ñaari alkali lay doore nuyo tantantiyolu alin so yo albe man sata jamu kalaso atelbe kuma kalaso abaraka jaliba men kata oncle Tidiane Diadio mo ne kooku mooy oncle Tidiane Diadio anim broda boto ak broda boto ito lenji ani sato ko na jambi mu ni ñi ñooñu dalal si biir dëkk bi fii tey no batala si gannaaw loolu benna regional kiamanol kontonna di nuyu suñu regional chairman yi Moustapha Touré anala committee be Moustapha Touré ak sa comité bi yëpp men national women mobiliser kontonna national women mobiliser di leen nuyu nga Gambia be konton di musol be konton rio di la ma jël jigéeni Gambie yëpp seen nuyoo teg ko sa loxo mbekkeem la women mobiliser kontonna KM seen women mobiliser maa ngi koy nuyu men keta Aïssa Tarawale ani KM musol be kooku mooy Aïssa Tarawale ak jigéeni KM yëpp nga minte kurbari konton minte kurubali maa ngi lay nuyu anti komma fana be jange konton andi maawa comme ma tamit mu ngi fi maa ngi koy nuyu no bota je mu ne gannaaw loolu Dusano bi jamba kontonna advisor de président Dusano mu ngi koy nuyu Joshua Kole mba kontonna waa Joshua la ñu ngi koy nuyu boobu na kiyamano Mustafa Barrow mba kontonna suma chairman bi di Moustapha Barrow maa ngi koy nuyu the best chairman in KM mu ne Mustafa Barrow mu ne best chairman biir KM mooy Moustapha Barrow mba kontonna fana be jana committee mol be maa ngi koy nuyu mu ngi fi teew ak comité bi yëpp no bota je mu ne gannaaw kooku benna ministre kontonna di nuyu suma ministre be ngebe konton ministre yëpp nuyu naa leen bar ministre fula waaye ñaari ministre mbol konton ne fayene ñooy naa leen jagleel nuyoo men ke dam fangala ministre ti mooy man suma ministre man suma Anti bopp Fatimata Kinte mooy ajaratu Fatoumata Kinte no bota je mu ne gannaaw kooku na ministre do be jang suma beneen ministre ang fi teew honorable Bakary Badji wo mo fangata honorable Bakary Badji kooku suma ministre la mba fana kontonna moom it maa ngi koy nuyu bu baax no bota je mu ne gannaaw kooku fangala secretary coordinator mba kontonna mu ne man mi suma coordinateur bi maa ngi koy nuyu men ke da honorable Kara kooku mooy honorable Kara Bakary Singate mol ka fala ko jigen bu mun góor mool kaa fole mu ne nit ñi dañoo war a jigéen bu mun góor te ba fala onkur Kara ko waaye man naa oncle Kara ne góor bu mun góor góor bu mun góor mun jigen mun jigéen Singate ngala dalilole kan dama ko teg si kaw dalil yu wér Adam Barrow ya dinna KM président Barrow moo ñu ko jagleel KM fii man ni mi sa ñun de rëccu mbir moomu dara
ay kuwol men tamandi jang mu ne lim fi doxal bu mu fi sosoog léegi ilota jang fon sa tentu nga lim jey fi taxawee foog ñu gërëm ko sant ko ngala député konton ñu nuyu député ak Musa amul ñaas honorable Ambul Ñaasi mo famma jirim ba moo nit ku ba suufeel boppam nan ko ke molu loo tax mën a waa KM ton safa alhamdulillah ñu ne rabbil sant alamin yàlla ba mbori bori no bata je mu ne gannaaw loolu mbina banko president ba mbina wala konton na mu ne njiiti réew mu tedd bi moom lay ñoo jagleel si nuyoo kada alhaji Mamadou Baro kooku ka nga xam ne mooy alaaji Mamadou Baro hino Baro Kairo Baro Nemo Baro mba konton na bake maa ngi lay nuru bu baax yoo excellence ay bo tam Joshua conséquence ngali be mu konton ne waa Joshua yëpp nuyu naa leen president Baro yoo excellence mbe dani ro kala dinañ la ñaan kati menke soy ka wala dani parce que ku lay may moom ngay ñaan menke doku ke ka wala bula doku wala ku liggéeykat moom ngay sant liggéey ha Joshua Ibo Town mu ne Joshua Ibo Town mbe kumbola ñu ngi jooy de ete dun ka musol ñaafita te yooyu fomparong ñu jigéen yi sila kuwoye mbatandi jam mbiri yoon sondal nañu lool baake lool katum fanga ya nte fanga ba konole man mii si biir loolu laa dëkk bari nte mu jende njaayol ti parce que man jënda njaay la somanda mu ne suba teel bu nekk ta Serekunda dinaa dem Serekunda musol bebe jambe ka ta Serekunda waaye fii jigéen yëpp ay njënda njaay lañ bari nka wulen ka tama waaye dañuy xëy dox ko katum buka moto soto motol be tiñata parce que duñ am ay oto yëpp yàqu nañ be motol bebe tiñari mu mel ni yoon yi moo yàq suñu oto yi yëpp ise dolla bagol chance yi bulo kono ñeneen nañ kof seen baagi si yoon yi ay njaakal wala nga tardente bagage dol soto la ñaama mu ne yéen ay moto duñu am bagage ni mu waree sila kuwo mbiri yoon Ibo Town bayi telam do kulati nyimbanko parce que yooyu liggéeykat mi si réew mi ya fa mo le koy naata do kuwal te de lii nga wax ni ñe da nga ñëw liggéey si ande fa nay mu do kulala te xam nañ ne tam liggéeykat nga walati nanga ñi kuwal kara fema moo tam mbir mi ñu la ko joytu no batala jang mu ne gannaaw loolu fii alkali baadi ya mutajang alkali bi garal na fi kaddu Joshua Ibo Town mu ne Joshua Ibo Town mo men ka ngunu mu ne wax bu ñooy ngunu fii kandiba mu ne kandiba president Barrow wala alo président Barrow moo ko sampa bari nga diamu la moy janne ko defo waaye dégg nañ wakkati di wax Adama Barrow le karam mo ñillo mu ne Adama Barrow moo sampa school no boobu ko nam botala mu ne gannaaw loolu musol yen sambale kande jigéen ñi ñu ngi ma yóbbante si yow men yaalon koy be na koto ñi nekk si naa koy fii iko solata bo holola ñu ne soxla nañ boohool isolata sansan wala bu soxla nañ sàkket ni fen doku ñu ne lépp luñ fa béy isa do mo bal sa do mo mu ne wala sewo béy ñooy yaay ko yàq ko bayi te musol fa sala yooyu yee farlekati jigéen te musol ñaaji fitala yooyu yee famparo nga ñu jigéen da ngani kibaro futandi me se ko ko fele ko kula ñu jottale la ko yow liggéeykat bi no bata je mu ne gannaaw loolu al mamol yen sambala imaam yi yóbbante nañ ma imam Touré be jangala letaro bi jang imaam Touré mu ngi fi leetaram mu ngi fi fana be jaman do ko wala ñoom it ñu ngi liggéey juma i canta ñu ngi mel ni dañ càng no bata je Ibn Abbas jam dara mu ne Ibn Abbas seen islamic school bi fana na jamo be bonta yawura sembo ma futani no seen jaam seen fana sambala bi jang ñu ngi see ut ndimbal ñoom it Ibo Town marché o fana na jamo mu ne marché Ibo Town seen juma bi o fana be candin na de o tamit càng na de Joshua Ibo mala amin fati la jamo mu ne Joshua mala mun fati juma bi me da kam fayro la bara fana be candin jang mu ne liggéey boobu tam mu ngi càng kun silla mu ne sankun sila ustaz jawala la jamo mu ne ustaz jaama fana be je me ba ko do ñini la ñoom tam ñu ngi ut ndimbal anti amin baral nga mol tentu anti maram ami mais ma gërëm nit ñi ah groupe mati ngo fana jube ya sambala rolo fana ti be do futala president Barrow be Ambijang groupe takku liggéey ñu ngi fi ifana mbeje ka plastique on le tombo environnement to ñoom it dañooy for ay fole si bari plastique on be alo ni ajali am nañ ne plastique soo ko lakkee o musa sa dolati loolu beneen façon feebar la fere nya dol be tol fana mbulu waaye ñoom tam am nañ beneen pexe ika ke ku nya do men dañ ko def mun a liggéeyaat ni leneen la sangi kilindi fana mbeje la letaro bi jang léegi ren lañ am benn accès la jam ben do ku ñol konton na mu ne suma liggéey ndoori maa ngi leen di nuyu bi ñu ko dati da mo man si mo mi melano doore kenn te du nelawut be dunna ñokam be findila ñu ngi demalante guddeeg bëccëg ngan nak yaw mano konton gesi yeeg tu suñ ciamam nuyu naa ko Mariama Jawara Ibo Town be ak Ibo Town yëpp timu bala jagura fana mbijang
Team Bala Jabura fanam bi jang. Team Bala Jata tamit ñu ngi Ni fi. de bu lo be ñoko na jang. ñoo joxante loxo. Yo salam. Waaw jërë ngeen jëf. ki nga xam ne nii mooy président di njiiti réew mi His Excellency président Adama Barrow. mu ne assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ako mbe président o mi ya lon ko wala mu banko ñaton ko ti His Excellency président Adama Barrow. di nuyu ki nga xam ne nii mooy honorable speaker bu National Assembly nekk njiiti APRC honorable Fabakary Tombong Jatta. akabe Fabakary Tombong Jatta mi ya lon ko wala mu APRC ñaton ko ti ani National Assembly la ñaton ko ti. di nuyu it ñi nga xam ne ni ñooy ministres yi fi nekk suñ ministres yi yëpp jiital ko ci honorable Amad Ba. ako abe amoñolu ministal min be bijang abe tentula be jayla ay kontondiro ci ka hadi Amad NK Ba. am nañ fi ki nga xam ne ni mooy suñ executive coordinator ñu nañu di ko oye governor ñu ko nuyu di Kara Singate. mu ne mu ngeen ako abe na region na fenko na governor mi alon Kara Singate aba konton na permanent secretary director si ak civil servant si security ñëpp ñu ànd ak président ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. ako director ni security services min be bijang abe tentula be jayla. tey suñ ñëwee fii di Ibo Town. ako bii ni nata Ibo Town. fu mu jaar ñu nuyu alkaali yi nga xam ne ni ñëw wër dëkk yi di alkaali Ibo Town alkaali Talinding ak alkaali New Joswang. ako ni nata jang fo nga alkalol tentu min ya lon ko alkali Ibo Town alkali Joswang ani alkali Talinding. imam yi ak youth si ak suñ jigéen yi yëpp nuyu nañ leen. alimamolu nin kambanol ani musol ani mon be bijang abe tentula be jayla. si wàllum jigéen ñi nag fu mu jaar ñu tatagal nuyoo jagle ko ñi nga xam ne ñooy suñ lady councilors yu ees yi nga xam ne nii président mu ngi inauguré bu yàggut. ako kontondiro kono fa ay kontondiro cika adi mol la min ya lon ko wollom musol ti min ya lon ko wollom lady councilor ti min ya lon ko sayne ngelo ni la place auto. Your Excellency ñu ngi la dalal fii si Ibo Town ak Joswang constituency. Your Excellency mbe tentula mbe jayla mba fray ko welcome Ibo Town and Joswang constituency. ba pare di la wax masa coono parce que xam nañ ne tey si suba génn nga war nga yoon yi nga xam ne ni moom ngaa liggéey fii si Joswang ak si yeneen goxi Kanifing. ako aba fula massa bayri bi yeta manta mango ke silolu min ya lon ko nyanta ke joku Joswang nin Talinding ani Ibo Town. te ñu ngi àndoon ak yow xam nañ ne jël nga waxtu bi yëpp dox ba nit ñi di wax ne da nga sonn waaye nga ne sonnuloo parce que nit ñi ñoo la tànn pour nga liggéey. ako kabrim be tamala ntol nga jele ko ntol ko ibatata bari ite min fo wala mu nyinti ko ite nata do ko la woto ibe tamala le pour ye do ko be jibe min nyanta kala. waa Kanifing municipality ak waa Joswang. ako Kanifing municipality ani Joswang. président déglu na seen wax bu baax a baax. président o yàlla kuma kaw moyle. te ñu wax leen ne. sa faaliye ko. xam ngeen ko xamu leen ko. aliye moo soto min ya lon ko alma lon. xam ngeen ndax xam ngeen ko wala xamu leen ko. aliya lon de ban fa alma lon. bés bu nekkee président mu ngi gestu pour seet lan lañ mën a defal waa Gambia ak waa Kanifing municipality. ako alala lungolum président o be lori ne kaaje ko anyanta katala pour kato min setinna ay Joswang constituency anin Gambia be anyanta do ko min kela. te loolu moo tax liggéey bi nga xam ne ni moom la moo def ci réew mi. wala atina be do ko min ke kam banko kan. xoolut kombo xoolut dex gi fu nekk la liggéey nekk di am. aman kombo jibe aman la ay dulal bele jibe. parce que jamono joojo bi mu ñëwee ees. ako wo wato la kabra nata kuta kuta. nit ñi dañ daan wax ne président bi dex gi la daan jën a liggéey. e kamin fo wala mu ñinte président o ka bolon kono da mali do ku. ñu wax ne loolu war naa mun a nekk. e ko wo si keno. parce que yeneen nguur yi fi nekkoon. bayri man sakundal min tambita. dañ defoon seen liggéey ci Serekunda Banjul ak West Coast. woli yela do ko concentré Serekunda Banjul ni West Coast. président mu ne Gambia yëpp ay fay lempo. président ko Gambia beele ka lempo jo. kon liggéey war naa am ci bépp gox bi nga xam ne nii mu ngi ci biir réew mi fii. woto do ko ñanta sotla dinkira to Gambia kono. moo tax tey boo xoolee. wala tina biniyaje. yoon yi nga xam ne nii moom la yeneen ñaari nguur yi fi nekkoon liggéeyuñ ko président mu ngi koo liggéey si jamono ji. silolu min ya lon ko wo man sakunda dol min tambita ma do ku président ba do ku kan. boo demee ñoomi. ni tata ñoomi. Hakalang road ba. Hakalang road. nga dem ba Siarar. yeta Siarar. nga dem ba Basse. yeta fo Basse. nga ñëw Kiang. yena Kiang. ñëw ba Fooñi ak yeneen gox yi West Coast. yena Fooñi ni West Coast kono. foo dem loo yoon ñu ngi faa liggéey. itata dawoda silolu be do ku kanje. ci wàllum courant gi tamit. ako courant wala site.
jamono jooju buñ demoon too wotumola nin tata tola nit ñi dañoo nekk di ñaxtu di laajte lii di yoon di laajte lii di courant moolu nin tata tola ka fola jio nin kurango président digoon leen ne président o la hindi ko dina leen jox courant dina leen jox ndox dina leen jox yoon abe silo dilela abe kurango dilela abe jio dilela nit ñi di wax ne président dafa wax rek mënu koo def moolu ko président kadi amule dron barata kino waaye la bi yoon buñ demee too bare ñi silo kabrin tata tola laajte yi bariwu ci fi yoon ñinin karo man siade laajte tamit bariwu ci fi ndox imangi kuma o kuma le fo jiola karola laajte it bariwu ci fi courant iman danir ke kurango la li ko karola waral mooy yi kami folom rural electrification project bu président Barrow andi e ko kurango ke wulo kono président o min nati mu ngi liggéey ci réew mi yépp abe do ko la banko beto fii nga xam ne ni mooy Kanifing municipality jammi alon ko Kanifing municipality boo demee Kanifing estate dem Kanifing south ni tata Kanifing estate Kanifing south wala nga dem Joswang wala ita Joswang wala dugga si Joko yoon boobu dem Ibo Town dem Talinding wala Joko wo silo men kata fo Ibo Town yoon yooyu yëpp président Barrow ko liggéey wo silo lu be président ba do ku kan te yeneen ni ci des dinañ ko bàyyee président pour mu wax leen ko wo to min to tambatu la président bulu pour asa fo molié waaye boo xoolee ci fi ndaw ñi tey ni nata dindingol la karola am na waxkat bi ko fi wax mu ne président dafa ñëw mu génnee GTTI def ko university akodi amra do ya fo janne ko anata ay tulota ake university li tax mu def loolu mooy ako minati na yoke am na ne ndaw ñi mun nañ fu mu jaar ñu jàppale leen ñu am liggéey ako miyati na yoke alaftale pour isaji ay dindingol ay makoy pour yedo ko so waaye liggéey du mun a am suñ amutee métier do ko te keno la naturellement métier soto waaye métier boobu foo ko jàngee wo métier ni akaran mooy ci école bi ako ci school ko no moo tax mu ñëw ne fu mu jaar ñu génnee GTTI def ko university ndawi Gambia yi dem foofu noonu di jàng métier pour ako walatina ko GTTI say nga ake university pour dindingol si karan isi métier fana karanje ba pare mu ut projet bi nga xam ne ni mooy tabax university boobu Brikama mu nekk University of Science and Technology ako walatina ayje yele mandi ay university ke di university mi alon ko science and technology ñana moom loolu mooy ndawi Gambia yi ako jumañol le tamu Gambia dindi wolu bu yàggul rek ñu ngi ibi beneen technology institute Kanilai di Foñi ako amamme ye technology institute yele Kanilai Foñi Ndembaan tamit am na beneen bu mu fay ubbi Ndembaan fanan ye do yele jele boo demee wasu in CRR ñu ngi tabax benn wasu CRR ye do ye fanan londi jele parce que am nañ fa Gambia college pour ndaw yi dex gi ñu mën a am fu ñoo jàngee te duñ ñëw kombo base fanan Gambia college bi jele min sa tinna dindi wol kana ibe kana boje kana kon ndaw yi Gambia yi am ngeen président bi nga xam ne nii yëg na leen te xam na fan la war a jaar pour ci kanamee ngeen mën a am liggéey yu baax woto Gambia fo nin kel aliye président soto mi alon ko ak suuto nin tulo akalla ko le mira président gis ne ndaw ñi bari bëgg nañoo tukki bitim réew président wa ya jele ko dindi jamal le bi jamini alon ko lafta tamala te def leen dee jaral ñu jaay seen dunda pour génn ci biti jaar ci gaal yi ñu dem Europe président wa ya jele ko dolu bi jele mini ko ikela soto fengota ila baluo ko ika wafi pour kata tubabu du mu ne loolu jarul ko bu fekkee Gambien ndaw ñi bëgg nañ liggéey fii waaye bëgg nañ bitim réew dinañ leen utal liggéey ci biir réew mi utal leen bi liggéey bitim réew ako kabra ye woje ako amanjari wala sa be min kela wala ñentim be ferol le dadala min satina aliye do ko soto jang anim bantala bankoto loolu moo tax mu invite bi ki nga xam ne ni mooy prime minister Spain mu ñëw ba fii ñu sign agreement pour génnee Gambien ndaw ñu bëgg a tukki ñu jaar ci yoon ako wole atina ani Spain prime minister kachata pour ay najang ay jubero ke jang fasi mol soto min yalon ko sitano tubabu du yeta do ko keje te benn d'accord boobu la am ak ñi nga xam ne ñooy Saudi ako ay wo fana wo kuma sifal le fo ani Saudi man sakunda waaye ndawi Gambie ako Gambia fo nin fu kel jaar ñu leeral lan ne mbay tande la ko président li ko gënal mooy ndawi Gambie ay toog fii liggéey président o fango lafita minna wala aliye si alla banko kan aliye do ko ku ke mun a liggéey fii nga liggéey momo yeb lafta do ko lay do ko ki jang waaye tamit ku bëgg a génn ñu utal la yoon bu jaar bu yoon boo xam ne ni di nga ko mën a jël pour génn momo fana lafta fintila isi silo itani la silo mi alon ko seneata pour si funti waaye fu mu jaar ñu jàng métier de bari wo kana tinante parce mecho que karanda bitim réew bi nga bëgg a dem bawo tubabu du lafta tala dami boo fa demee te amuloo métier ni tata je mecho tela doo mën a am liggéey ite do ko keno la yéenay sax pour mu gën a yomb pour nga am kayit na ni bije pour ye kayto soto boo no jaar nga wane ne yow bërëm métier nga am nga métier parce que Europe bi tamit dañ soxla borom métier yi aketa nyawo nya fo ye la kayto itandi kaje ko ite mecho soto parce que Europe dañ soxla borom métier woto ako tubabu du lafta minna wala molu min yalo ko mecho soto waaye lu ñu leen di wax yi tamit mooy ci wàllum tàggat yaram
mbe min folali e balabo ñoto président Barrow ako président Adama Barrow moo taxaw gis ne Gambia government joxe nañ xaalis pour ñu mun a liggéey Independence Stadium bi nga xam ne nii moom la ñëpp de coow ako président Adama Barrow le lota ka je ko ñanta ko do ay ko do bondi pour ye bakaw independent do ku faye te tey ku ko xool nga xool nataali ni mel nga xool vidéo di nga xam ne liggéey am na ci stadium boobu noonu ako ni tata stadium to ba lon na ko fali njamaale ketaje waaye amul foofu mu ngi liggéey yeneen parks yi nga xam ne ni football fii yi nga xam ne ni mu ngi ci réew mi biñ nekk di def léegi mooy Mboyo Field bu nekk Bakoteh ako amanda woto ibe do ko min ke kan manke bakaw damati Mboyo Field min be Bakoteh ba do ku kan am na si yeneen projets yoo xam ne ci wàllum wérgu yaram yoo xam ne mënuñ cee dugga ako projet ko dol bi jele min ya lon ko ba ke kan ci wàllum wérgu yaram wo jata kende ala karola ci wàllum jàng métier bi ani métier la karam bu moslo ci yu bëree bëri yoo xam ne ni mu ngi ombal réew mi yëpp ci li ko yóbbu kanam mo ku jama min ya lon ko wolle be ñim banko kam min si banko samba ñaato ñun ndaw lañ de akoy tol muy fondinke wolle waaye mun nañoo xam tuuti ci jawar si jamono jawara akoy hakilo ba bulandi kanko jawara la xam time la nañ yëpp ci lu jaar ci nguuri jàmme ani jamme la time ak luy xew ci nguur gi nii ani min be ke kanyi te mun nañoo wax ne sa fono ko amul benn jamono bi nga xam ne nii liggéey mu ngi xew ci bépp faana réew mi lu ëpp li xew ci jamono ji ñu toll nii ako mota fono la ko do ko min be ka ke woni say ni a compare do ko min be ke kan say woni wo mu ñonta wolti parce que projet yi xew ci réew mi yëpp ci wàllum wérgu yaram ci wàllum yoon ci wàllum ndox ci wàllum jànga ako projet ko min bebe ke kan kurango la karola ani jola karola ani karango fannala am na ci bari yoo xam ne ni Gambia government ñoo ko dépense ci suñ xaalis bi nga xam ne ni nit ñi ñoo ko fay tax ako ko min be siata je wolam Gambia government le kala ko do bondi ka wo ko beke te loolu mu ngi door a am ci réew mi fii ne Gambia ñu ngi génnee seen xaalis duñ jël bor te ñu ngi liggéey yoon ako wo mu ñontangole ti saje ko Gambia bala ko do bondi la kala silol do ko anin ku jama adun ate julo tala je président Barrow oye ko innovative financing mooy dépense bi nga xam ne nii da ngaa jël sa xelaat pour xam ne li jëndee xaalis président mo sallo no ko ka kodo min soto pour ka banko do ku mo be nyante ke tentu wala ibela do ko ke kan anyama bala maa daaneel suma kaddu ako jandimbe na kumo ma banna jaar ma gërëm ñëpp ñoo xam ne nii ñëw nañ fii tey fo nga molu be tentu min be nata jang li tax ma ko def mooy fii Ibo Town la di suñ gox mi yaati namba kala jamu Ibo Town leti jamu na dulale waaye fii moo nekk tam misin bu mujjanteel bi nga xam ne moom la président bi am bara moo dem Banjul ako janne mu KMC la mitin la bangoti janda bita Banjul kon gërëm nañ suñu yaay compagnie si yëpp woto yaay compagnie mbal tentu la ñu gërëm ki nga xam ne ni mooy suñ regional chairman di Moustapha Touré woto Moustapha Touré na regional chairman be tentu la be jayila di gërëm ñi nga xam ne ni suñ constituency chairperson si constituency chairman ol min be bi jangani ndaw musol ñi suñ youth coordinator si ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax youth coordinator mbe mbal tentu la mbal di jayila gërëm ministre si nga xam ne nii ñu ngi jógee ci région bi fii di KM ministre min ya lon koy bebe KM jam waaye fu mu jaar tam ñu gërëm ki nga xam ne ni mooy Amadou Sané ak Njaga Sané ak waa Majum Real Estate si jàppale bi nga xam ne moom lañ jàppale meeting si woto mi ya lon ko Njaga Sané ni Amadou Sané min be majum mbal tentu la mbal jayila Allah do ko ñiñata albe kata ko min ke kam mo be ya jele Your Excellency President Adama Barrow Your Excellency President Adama Barrow xam nañ ne wax ji bari na ci fi taatam nga lon ne ko diamo siata waaye liñ xam mooy bare mbe min wala luwa mooy doxal réew ako luwa le ka banko te tamandi Gambian constitution bi allow na pour président mu toog saa taxaw saa yu ko neexee ba bañoo change luwa bi ako président nga min long wala mu ñinti ko ay right soto le kallo wati o wati fo janding albe kool kala ñaaw ñaaw kon yéen waa Gambia képp ku leen di nax naan leen président warta mun a taxaw ñetteeli taam ako woto Gambian koolu moolu min yalon koy kal nene ko président o mañan na si ay mañan na loola koto ke tatam su ñëwee si yéen laaj di leen ci ban luwa lañ ko teg ba ñoo wax loolu ako nin nata yalla nginin ka munat na albe o fola alta fola ko constitution la afode alba fola ko adiyata ñi doron walat na nga fo am na ñi wax ne ECOWAS ñoo tegal luwa boobu noonu dolu bi jele ko ECOWAS la afo waaye ECOWAS luwa bi ako ECOWAS luwa dañ ko binda ne lii la nit ñi lii lañ bëgg a dëkk yi def ako ECOWAS waaye min safe ko lafta waaye loolu du luwa bi nga xam ne nii mooy dox ci réewi Afrique yi de bare wo manke luwati mi yalon ko be tamaka Africa président Barrow wax na ne moom gëm na term limit ako président o yalon ko time limit waaye term limit dafa nekk si constitution bii ñëw ko bare time limit ñanta tar la loi bu ko kono su fa nekkee nag na bije ñu ñëpp dinañ ko support moom be ba support waaye comme nekkagut fa bayri amantra je dañoo doxal loi bi nga xam ne nii moo nekk ci jamono ji nga xam ne moom la ñoo doxal mi yalon ko wala be lorin sa ndole kon bu tamane leen kenn musa nax
ako mo kanal nene naan leen dem leen génn di ñaxtu woto aska faali ko ali finti ali grawke parce que président warta mën a taxaw ñetteelu yoon pour ka fo ko président ma ñena lola ñun Gambien si ñooy decide ndax majority Gambien si ñooy decide ndax bëgg nañ président ñetteelu yoon wala déedéet woto majority wolle be decide la ka je ko président ñanta lola wala ma ñena waaye loolu fuñ ko amee mooy bu élection jotee mba jela ñami ni élection liggéey président doy na leen te ñun xam nañ ne liggéey bi doy na leen antol nga lo ne ko président do kula ba leen jox ko ñetteeli mandat te xam nañ ne loolu mooy xew nga lo ne ko wala be tamala yéen mi wax ne président Gambien si bëgguñ ko atol min ka fo ko président Gambien wala ma jarul ragal ako man silandi bu dee or na leen ne Gambien si bëgguñ président Barrow ni atala Gambien wala ma la fi président dañ Barrow dem si élection bi foofu mooy ate woto ni élection sita waaye bu da forcer président na du taxaw baraka lo ka bantam bil ka ñun fo ko ko gisee mooy loolu ragal la ntol bu nga jele ko mu kon silan bu dee ragalu leen ni atala man silan ne leen ñu xaar ba décembre jot 2026 ako December 2026 ñu dem ñu jox Gambien si mandate bi nga mandate ñu di tànnal seen booba ki nga xam ne ni moom lañ bëgga wol ye tombondiro ke la waaye famina ñun Gambien si ak ñun ndawi Gambien yi bare ntol Gambien wala ni président Barrow moom la ñoo support 2026 mbe président Barrow la support la moom moo nekk suñu NPP candidate wala mtola MPP te candidate incha allah moom mooy win December 2026 inshallah ni election ko bi da wi coordinator ak deputy coordinator di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi liggéey ci municipality bi alkaali yi chef yi imam yi ñëpp nuyu naa leen abe executive coordinator KMC anala nomalanko kontonna ani minu bela officer ani councilor ani alkalolu ani alfal minu mabe tajang maa ngi nuyu the honorable speaker of the National Assembly ak deputy speaker ak mboolem député boo xam ne ak liggéeykati National Assembly ñëpp ñi fi toog abe honorable speaker kontonna mimbe député bumoto anala nomalanko ani députélu ani minu be sidin jang maa ngi nuyu permanent secretary yi fi ne ak deputy permanent secretary managing director yi ak general managers yi ak soppe Adama Barrow ak mbokkam ya xaritam yi fi teew permanent secretary lu managing director lu ani alfalu ani molmin yalon ko le masakunda do kulalti ani banko president o terol na kanun tel minu bi jang maa ngi nuyu chief of staff minister office of the president maa ngi nuyu mboolem kuy liggéey ci office of the president te teew fii chief of staff minister of the office of the president and minube do ko la president's office and minube mabere njang di nuyu secretary to cabinet head of civil service secretary to cabinet head of civil service government spokesperson bi government spokesperson di nuyu APRC NRP NPP ñëpp teew fii ci mboolo mi APRC NPP and fana minu yalon ko bele mabete and NRP président wax na ma ne Henry Gomez mu ngi fii gisuma ko nag waaye maa ngi ko nuyu moom Henry Gomez ako président ya fay ko honorable Henry Gomez bi jang mobe balu maaje bare bi jang ba ko donna maa ngi nuyu presse bi abe kibar safelalu kontonna maa ngi nuyu képp ku fi teew bàyyiwuma kenn maa ngi balaa maa tëral suma kàddu dafa am ñu may beral nuyoo fii ci kaani fii ci ay mo be konton ka mobe tentu bare janning abe sila abe kere kontondirole kela modol la minu bijang dina nuyu ndem si yàlla Yankuba Koli ako abe duwa kela ka hakilo bulani taala foma meyo min benu jang Yankuba Koli alama ka ñaanal Yankuba Koli yal na ko yàlla may àjjana ako alama alay arjana diyala liggéeyal na réewam góorgóorlu na lim mun def na ko ba yàlla jël na ko yal na ko yàlla may àjjana fa mu nekk ay do ko kela bankoy ala kata ko ke fo Allahu taala yaata alama alaya jo ala barajo la dina nuyu famille Ibu Sose fii mbe Ibu Sose la dimbayalu konton na minu bi jang dina nuyu chairman Seka famille fii chairman Seka dimbayalu ngi konton dina nuyu aji Demba Dafe mook ay bokkam ak ay xaritam ajaratu Demba Dafe ana bariŋol na terolu ma beral luxo Aysatu Tarawale madame Ndiaye kere buña konton do ke Aysatu Tarawale madame Ndiaye ñoom may bal ndeg jigéen ñeeg jeeg yëpp bàyyiwuma kenn Maymuna Balde musolo ani foro musolo amam motu di wax jeeg ji ne seen solu bi rafet na lool tey foro musolo alla parewol ñi asobi yi nice nañ kontaan nañ asobil ñi ñaata i kontanta interprète yi ak géwél yi yëpp nuyu nañ leen ako jalolu ani kanna sorlal ayal be konton maa ngi beral nuyoo monsieur Dramé koo xam ne suñ kilifa la suñ mag la te ku gëm Adama Barrow la te nit ku góor gu déggu la ci réew mi benn alpha do kontona Mr Dramé
alata president barola molem fana mi yango mo tonya mo ba tey nag wax yi dina rax politique tuuti dina rax politique ako bi bengo dum politiko do mandimbe jaka silaje tey wax ji dina rax politique nag politiko dobe dunal ka ca kono ndax ñun xoosuñ kenn waaye ku ñu xoos ñu fayu ntolde mbukam mo coodi de bari momo en coodi ben jolale dem nañ ba ñëw tatale fonnata xoosuñ kenn waxuñ kenn dara man kuma fo moma mam mo coodi dañ doon wax rek ben nak diamo la lu liggéey bi ñu liggéey ci réew mi nga do ku ñima min ke banko lii président Barrow def ci Gambia bi président Barrow e min ke banko kan loolu lañ doon ak soxla doomi jaambur yi ani banko mo la haajo be wala ka ca kan moom lañ doon waxtaanee be wala ka ca kan ñun tamo waaye nag the beauty of democracy mooy bari démocratie la diamu minti kii day wax kii day wax ñinka fo janne ñi ya fo jana ñay déglu nag ñooy seet fan la dëgg bi nekk lamoy laalu minu be la diamu la lamoy kan wala be keso lo na su ko defee ñay déglu isaaje lamoy laalu ñooy dégg la nit ñi wax wala kuma laal la kuma moy ñu def judgment ci li nit ñi wax lamoy laalu wala be kiito tey la diamu laalu tey réeréewu leen mbir ne alma kalamuta ko UDP ci njiiti Ousseynou Dabo UDP Ousseynou Dabo la ñaaton kaato jàll nañ féeri bi démb kunun iteta feeriyo la commencé nañ seen too ci réew mi yela tamo commencé banko kan comme liñ waxee woon si suñ yoon bi ko nga fonu na banko kan ñamin kum neex jàllal nga dem campagne nga dem topp nit ñi wax sa agenda politique la nañ jóg topp nit ñi wax président Barrow la Masakunda ko banku ni wo banku ni ila ñantole mu na diyate yela patio taminde yeddiamu yefuta molma démocratie boobu wo démocratie biñ am nii tey nga min soto bi président UDP played a significant role in that democracy that we achieved today. UDP ye kukumba lo bale keje wo démocratie la banku Adama Barrow was part of that UDP. président Barrow kafutanu wo UDP tono bon bu démocratie boobu ñëwee woto ni wo démocratie nata dañoo allow everybody to enjoy that democracy mo bele bulala wo démocratie ye muna fangala waaye nag démocratie ci wax bari démocratie diamoto sooy wax ni be diamula dafa am solo ci réew akumatale banko kan nga state lu ñoo ooyee di facts ya jibe tonya keso mo minti not fiction amanke kuma not imagination amanke kumoti sami kunna you speak the reality on the ya ground mimbe kerim banko kan yewofo Gambians are nobody's fool anymore Gambia nol banke tolete kote Gambians yi eewu nañ ci politique banko mol kuninta politiko to kenn mënatul leen naxee wax ju neex mote Gambia no nene no la kuma ken Adama Barrow moo génnee loolu ci politique yi Gambia president Barrow le bondi banko kan development politics akko president Barrow ka tama minna yirwa politiko development politics politiko mi mu yirwati moog Macky Sall ateni Macky Sall ak Uhuru Kenyatta of Kenya ani Uhuru Kenya mimbe Kenya moo nekkoon seen agenda wole muy la long county te development politics boobu adum wo politiko mi mu yirwati dafa am facts and statistics scientific figures ay yirkol nin tonya kesol le soto min yalon ko ibe kesiya kenn mënu koo distort by word of mouth mote wo soso no la da kesola ma njëkkee nag mba folo la ci lii góor gi Ousseynou Dabo wax ako keba Ousseynou Dabo mi mum fo ngeen moytu ko nag alal hakkilo tuwato waa ji muus na keba ñi ñamenta te mën na jaxase boppi nit ñi adu asa nole waaye dafa fàtte nag ne léegi dafa fàtte nag ne léegi sa ñinatale ko jamono boobu passé na ci réew mi wo jamono bota ñi banko kanne ndax luñ def kaatu e mi ngo min ke dañ koy taarixa ka tarikele binda ko ya safe nit ñi gis ko wol ya je mu ne fang ay tara lankene mari yëpp jënoog moom mo be ñaayaje ma njëkkee lopitaan bi ako folo lopitano to Ousseynou dafa dem Muñageen Ousseynou tata Muñageen ñoomi bam demee Muñageen kabira tata jokkaanu mu Muñageen ne Adama Barrow mu ngi yàq xaalis réew mi di fere téeméeri junne ak juróom fukki junne pour dépasse am moom kenn Adama Barrow ako président Barrow be banko na fulo tiña kan atela na fulo dama la dépasse président be wulitan lulu ala dépasse président Barrow moomu State House de président Barrow wotande State House te moom kenn dëkkul State House de fulo manje fanan moom he's part of the presidency ate kafuta président wala ko presidency bi is a national institution wo président bunda mimbe State House banko le tamu President Barrow is among those working in that institution président Barrow kafuta banku digol to le dan fa am ay soldat ay soldaro soto kanta façon bu nekk soldat façon sifa bele bi am fa ay police soto am fa ay workers ay dokula côté am façon bu nekk façon bele bi dem nañ ci ay duñ dee joxe lim bi atata fo guli fi feñño duñ dee joxe lim bi
duñ dee joxe lim bi yiru ko fo ndax security reason kaatu tanko Kenya wala waaye maa ngi laa yëgal ne barin sa ñu faale ko lu ëpp junney doomi aadama ñu ngi faa liggéey association mo wulikinde min be do ko la seet ay doomi jàmbur lañ hadama dingol lemu dañ leen war a dundal foye baluje dañ leen war a lekkal foye da sama ko ñooñu kan mooy wax ne waruñoo dundal ñooñu woto jumale ba fala ko minu be do ko la seetaw jebe service la jumale man ñanda ke balun dépasse boobu muy wax wo dépasse min aka dafa dundal ay lu over 1000 Gambians ñoo xam ne ñoo responsible min siata Gambia dingol mo wulikinde wala la balu ka bo dépasse o ewo nga ne nag yow Adama Barrow pour dépasse am ni ta wulite ko pour président Barrow la dambala o dépasse naxuloo Gambian sa bopp ngay nax Gambian si xam nañ lan moo am ak lu ban man Gambian ko lu nene me ketu ike fongole nene président Barrow ako his excellency président Barrow jotee naa ak moom bi mu ñëwee es ako kabra sita ana ñoo sabakula he was too modest to a fault ako waato la mole mi yalon kala famma jiyo nyinka nga be benn bés folum kiling weeru koor jot sunkaro sita mu am ndogoog famille am ba pare anala dimbayalu ye sumote fa banta ke nga si dooma mi a dingol kiling kono ne ko papa o kay ko baba ñun dey suñu ndogu ntolde na sunterango bu nekkoon Yaram Bamba nabe nu Yaram Bamba yunnu moo dàq dogi State House wala di na semin ka ke suo kono Yaram Bamba wala di ata State House papa buñ lekkaan ba suur baba ni nga domoro ke fon kono ñoo jox ice cream e ka ice cream o di mo jox yeneen anin ku kote ngol amatuñ ko fii di ma sono State House ma jot si histoire bi nga kumo moy ma dem aka ko ntata si président ma dem gis leet Fadera kabirin tata nga tala may leen foog ngeen seetaat nit ñi di lekkee ci State House ko falia jibe ko de président na la dimba la balwo ma ne président Barrow ngoy ko président soo nekkee State House ni be State House moomuloo sa boppa itante fanki soo amee gan ni luntango soto turi réew mi mooy dem banko to wala gan bi kontaanul ni kontaan ni luntango man kontaan turi réew mi mooy ñaaw banko to le be lekka biñ fee tooga ika domoro min tabi du sa bos itante du pour yow amankete pour ñëpp ku fee ñëw la moo bele minu kana jang bàyyil nit ñi def li war mool bula ba min ñanta kala ma ne ko man nka ko nte damay dem ci ay président nkata président wal yale ay governors ani governor seen buffet pour añ ila buffet la domoro pour konton 30 different dishes min domor sifa tan saba minu man kilin seen reer ila simango over 18 dishes min siata tan sey seen breakfast ila dasa over 12 dishes min siata tan ma ne ko yow ngay lekk one dish ite kat domor sifa kilin domor soo ma invité du ma fi lekkee ni en kumandi gante domoro kala janko de waxuma xam nga lum ci tegam yàlla a jaabi minna mbaxali ajuma akay ko jumalu ma ne ko duma dem kër buur di lekk mbaxal ngay ko ditala man sax ya nga ñankatango domo je jumu mu commencé dati di togga ñaari dis fi mu ne su ma wooyee añ mu ne ma ñëwal de waaye du benn du mbaxal rek de du benn dis ka kini fula tabi akay ko na bara man ke ñankatonde do bi jele kan mooy accuse kooku ne mu ngi spend male be o to kuyala ko abe banko na fulo tiña Gambia si they know exactly what's happening woto mo yallo ne mimbe keri mbake junne doomi adama yafane moom mi wuli kili mimbe do ko la it's the responsibility of the state to feed them banko man sa kundale la waji bolem kawol balundi and they must be fed adu diya kuya fo they are doing a job adu be do ko la protect the presidency and and that is an important state institution womu bundale min kumata banko kan moom Ousseynou Dabo ate Ousseynou Dabo mu ne ako xaalis boobu wo kodo war nañ ko mun a defee lopitaan isa keno lopitano to def leneen def leneen ye ku dol keje Ousseynou dafa fàtte ne ako Ousseynou ñina ta lopitaan boobu nekk Muñageen wo lopitano mi be Muñageen in 2021 Adama Barrow president moo Barrow fa donate $1 million pour ñu samp lopitaan wala dalasi million kilindi wala pour $1 million $1 million the same Ousseynou Dabo ate Ousseynou Dabo went to court atata to challenge that $1 million pour katawo in a petition kata ka petition o safe katawo ko bata mu ne Adama Barrow warta joxe $1 million ako president Barrow manyana million di la pour yow lopitano doku ana Ousseynou na dafa fàtte ne Gambien si ako fàttewuñu Ousseynou le fa ñina tale banko Gambien no tey lay taxaw tey bi la be lo tey lay wax niti loolu bi la be o fola mo barki dem boo jaay pétition élection pétition ako kunun nga bota élection wéyul da Adama Barrow di joxe $1 million pour ñu defar l'hôpital ako munatna banko président million di la pour l'hôpital tey ngay daan l'hôpital boobu dañ ko war a liggéey bi ka fa ko l'hôpital o ñanta bañ ko joxee yow yaa doon protest ko kabri o kodo di tele be ne warul Adama warta jox ñooñu warul naa dimbale fa ko manyana waaw mu ñageen yéen ak may dégg de mu ñageen ko albe yéen ak may seetaan albe jube kan kooku di wax ak yéen wo mo minna ka dafa demoon koot atata kiti o mu ne Adama lim leen jox ako president Barrow du yoon warul leen koy jox amanke silati manyanda na ngeen jox ate bi nag ma bàyyi leen woto o kiti o baltol mol bulu
déglu leen ma de ala lamoy ako alin lamoy Adama mu ne ako gerte gi tiyo Adama Barrow yokkalu gaay prix ako tiyo da president ma kafu maa ngi fàttali Ousseynou ne abe Ousseynou hakkilo bulandi la last year ako serum Gambia have the highest price of groundnut in Africa na Africa kono jang Gambia la tiya da diata beti bankol kono loolu umpul kenn ci aduna bi woma mo kumpa banko kan ren ñinan you maintain the same price serun tiya da nga wala di ñinan Gambia is still the highest hani bi Gambia la tiya da diata ñi Africa yi ñu wor yëpp Africa bankol minu be seet leen prix yi ñoo jox nit ñi alaaji be kat yo wafi min daje loolu ako wo fan la ko Ousseynou mun a waxee ako Ousseynou sew fono min tole Gambia government Gambia man sakunda indil leen engrais ye jambando naati kuy jar ñaari junni engrais wuli de la si wuli fula boto Gambia government def ci $1,000 si moom Gambia government Gambia man sakunda naata dala si wuli kilin la Sénégal pour yombal ko baadoolo yi pour ka a soniyandi Sénégal ana lu Ousseynou mun a wax baadoolo yi Ousseynou se mu ne fono Sénégal wala ma ne nko mu ne ako affaire yi yokkam pay salary ako man sakunda dokula la ka day indi jafe-jafe ak naam day indi jafe-jafe abe koleale naati la day indi ay inflation abe fengole da kafu économie antanu ko na banko fanko ta mu ne am na économiste ako ade économiste sol Talib Bensouda Talib Bensouda ak Mané ani Mané ñooy économiste wala mala la économiste ilaha illa ako la ilaha xam nga li ma leen di wax yàlla la mbé min folal Talib Bensouda kum nekk sa ako économiste Talib Bensouda keda min na sa aduna yàqu na ila dunia tiñata KMC mu nga nele KMC fele lim te moo fa jiite atele bi je ka fay salary sax problème la hani ka salary ana yoon yim digoon waa KMC ay silol minu lahi do di KMC ana bim ko dig économie bim doon binda aka économie min safa ana xam-xamam bim ko doon njëriñ booba londo ñinne ñooy nekk advice am bu nekkee président wolle be kelala yamar lati na kera ci économie fanko la bon de réew mi suux na woto banko tuune Mané boobu muy wax ako aka Mané min fo maa ko déglu West Coast Radio nana la moy West Coast 90% lam wax naam 90% lam wax ay kumo min fo tankolon to be was distorted facts kuma la mi yalon ko kuma soto balol dara newu ci woon dëgg fenti je mi mu toña man baa leen wax loolu ntele ngaw fale OIC road si ako OIC silo every Gambian is proud of them ako Gambia bele ko ku bugg a airport momo dunta airport nga gis highway bi selata o silo lampa yi tàkka lampol manata nga ñëw si dëkk boo xam ne yena saate to mi yalon amul essence amang essence o soto amul or amang lulu o soto mu am yoon yu mel nii ay nin sila sifa soto ma ne nko nga ne yoon boobu baaxul iko wo silo man betea day jurum na day jurum ako silo ñin kar jurum waaye ñi fi dëkk xam nañ ne Ousseynou fa leen di nax bari minu be sabateri o silo moom xam na ne these are first class roads ñunu mu kumo leti silo leti min musuta xew ci Gambia musuta xew ci Gambia adina ma solo Gambia mu ne ako Adama Barrow ako president Barrow li mu wax ne lim fi def ay min fo ko ay minu do ku jang ne nguuri Yaya Jammeh nguuri Jawara defu ko fi ako ko Jawara ni Yaya Jammeh la man sa kundal maaki dafa dispute loolu moom Ousseynou Dabo dafa weddi loolu ako ay wo soosole mu ne Adama waxul dëgg ako president Barrow la kumo man soto maa ngi wax Ousseynou ne am mbay Ousseynou jaabi la ko ñun dañ koo jox fax ndol be dalilo di lu wér lañ koy jox dalilo mi mu toña dinaa ko woon ne mba fulay ko moom Ousseynou ate Ousseynou bim toogee ci réew mi kabira sita mbasa kunda mbasa ci tegee over kabrin president Barrow in 50 years sanji tallulo min 800 kilomètres lañ liggéey ci Gambia silo min be do kuda bank kilomita keme sey ñim masa kunda fulol min tambite wala do Adama in 8 years his excellency president Barrow dem na 978 kilometers silol min yalon ko kilomita keme kononton nim feng ay wala do so si defee variation bi ni ya jibe kolbe ñamin bi dina nekk 1000 kilometers abitala kilomita wuli we will put it in the website of the Ministry of Works and the Office of the President for every Gambian to see and satisfy. wo kaytol ning yirikolbe Minister of Works ning President of pour banko dingol be yalon pour ñu xam ne pour yalon ko moom ate president dafa nax Gambian ate Ousseynou ak Adama Barrow li mu wax ako his excellency mooy di facts ako mooy di reality anin toñalu an mooy li am ci réew mi adu wala be kerim banko kan mu jógee ci loolu ako nabota woto mu ne ako school si karamugolu li fi Adama Barrow def president Barrow ngeen déglu ma wax leen ko ako ali lamoy nga faale ngeen xam ne lii al salon ko ñing du lu ñoo nëbba amanke lu Gambien sépp di gis la mo beele ñaaje ngeen xam ne lim wax al salon ko ay min ne lim fi def ko ay mu nekk yeneen ñaari nguur yi defuñ ko fi in 50 years masakunda fulol ni tamide make sañi tallu ni fulol koma benn killing 1965 sanga to 2016 for 2016 11,000 wuli tanning killing
and 54 classrooms. anin classroom tan lulu ni nani déglu ma de. alin la moy 1965. kabri 96 banko ya function 2016. kana 2016 11,000 karamo wuli tan nin killing and 54 classrooms. anin classroom tan lulu ni That nani is 50 years. wala mu sanyi tan lulu ni fen koma 2017, 8 years. 2017 president Barrow la mararo kono sanyi 6,000. karamo wuli woro 440 classrooms. keme nani anin tan nani wala lo ci loolu. ako wokono am na 4,433 new ones. mbin siata wuli nani nin fenti kutamal Renovated. ye minu 50 am na 2007. min se wuli fulani warawula in 2024 bi. mbe nyin sango min kono 20 Adama Barrow mu ngi build 700 new classrooms. president Barrow be classroom kebe warawula loka nyin Staff quarters. anin tialla sabati 1,928. wuli killing kebe kolontoni monin say School kitchen. karamugol tabidulalu 204. kebe fulani nani School toilets. ako jonkongol minu 6,010 toilets. wuli woro anin tang abe wala deda Number of schools. ako karamugol minu deda In new one he built. kutamal minu president Barrow In yelo KMC Banjul. KMC ni Banjul 28. 28 West Coast. one in say West Coast West Coast. 83 tan say ni saba West Coast East. 40. tan nani North Bank. 71 tan woro ni LRR. 52 tan lul ni fula CRR. 85. tan say ni lul URR. 65. tan woro ni Total of 428 ye schools. woto asiata kemendani ni These are facts. ñinu mu kesole te This toñal is ñu not an untested generalization based on misinformation and ñinu manke kuma kensen 40 min yalon ko kuma kensen on le minu soto da bar toña kesole bije dama ne ministre ko kum neex na nga campagne na diyata momo ye campagne o waaye ñun dañu yor suñuy bolde barin tolu ninna bolde lebe lori duñu xoos kenn nte mo ko worosi la de waaye ku ñu xoos bari momo yen worosi ñu fay la mben jolal elek sama dinaa leen jox on health mbe kuma lale in Banjul nin tada Banjul liñ def nga min do jox leen nawet nga nawet faale liñ def nga min ke courant ngeen gis ko al besa mo soobee yàlla ni ala sonta Gambien si gisal ko seen bopp Gambian ko se fañ dama bëgg ngeen understand ne laftale ñu faham ko ñun ntolu ñëwuñ pour nax kenn man naa ka moo neene day ñëw pour séddal nit ñi fax naatale ka tooñaa yitandi ñu mool gis liñ am mool yaaja nga mu nekke ak li ñu def ani mbe mbinkee kan maa ngi wax président Barrow ne mbaa fola his excellency président Barrow ko réew mi ñing Gambia ñu ngi liggéey ibe dooku wala ñu ngi ci gannaawam mbe kooma bi ñu ngi pare pour liggéey mbe pareerin dooku wala def luñ mun mbe na katoo kelal njëriñ laa nekkal réew adu mi abe kela bankoy nafaale nag bu nit ñi góorgóorlu nag mool seela katoo lafa civil servants ako masakunda dooku public servants minu be dooku la they must deliver dividends of democracy to the Gambian ako people. du kare do ko ke démocratie min di la nafa Complacency is over. pour ñi kamala o sifa They do must work hard. foy do ko ke When betake you go to work, foy ni tara do ko work for your country. du kare do ko ke la banko liggéeyal sa réew mi do ko ke la banko liggéeyaloo Adama Barrow iman do ko ke president Barrow buñ la waree jox loo war a def ni ye ko di la ñanta min do ko la def ko akke anyama ba pare nañ treat nit ñi adu nga mol muta with the dignity pour nge buña that they deserve. ye ñanta min su soto ko defee ni wo keta ku nekk momo di nga mun a kontaan si réew mi. kontaan no banko kan I know about that. loolu xam naa ko moom laa doon mujjee yëg naa loolu xam naa ko du boobu rek de am na ñetta yu defar yëg naa boobu laay mujjee nag Gambien si pare ako Gambiano le pare ñu liggéey nga do ko ke ñu respectante nga ñoo horoma joxante cër nga ñoo buña gis ngeen démocratie bi ale ñin démocratie min bi je Gambien si am Gambia min soto kenn mënatu koo fee jëlee mota bondi no la jang wax naa leen ne nga faale ko daar palanteer passé nga ka tambinin palantero la boda fellow Gambians Gambian kolu di wax ci rajo yi kadi diamu radio loolu jeex na fi de wo botal Gambians ñoo moom seen démocratie Gambia non le tamu le seen démocratie bakkan yi lañ ci def ye niyo le laaje mu ne ako students si ako studentolu university bi minu be university to mu ne ako Adama Barrow ako president Barrow nguuram gi ala masakunda feerul students si amman joro ke pour studentolu ñoo jot seen kayit yi imela kaytol so waaye dafa fàttali ne bara ñinata ko thousands of students wuli wulolu wo studentolu Adama Barrow moo jël initiative president Barrow le lota kati pour Gambia government jox leen scholarship Gambia masakunda yo scholarship odi wo ñuy fay that scholarship pour masakunda yo scholarship même des seen year of graduation na manke foy la sango min be government budgeting system dafa am procedure masakunda la na fulo la nyaka tama nyamin al silol le ba ki la fayal ñeenti at
abe moom ye karam ngo joy sanni nga dem ba jeexal itata foye yatima foye la sa last time pour nga jot sa kay loolu teewu ko ila tam labon pour yela kayto so da man ko mu ne strike bi ako strike ko moom ate da war a fàttale ku ne anya hakilo nyanta Adama Barrow ko president Barrow gaay dañoo strike ibe strike ko mu jox leen seen gëdda ayela nyanto di la jubóog ñoom ayela buña waaye moo ñu fi waxoon ne ate la ñum folun ko teacher yi buñ strike ate wala folu ñogo ni teacher he will sack all of them ate Ousseynou ko ni teacher strike be bayla ate la fonu ñun we are not sacking people tolu man mo bayde we negotiate with people ni be kacha kanne but fo nga ñomo will be firm to respect the rule of law bari mbe lolo la ngaaje ko loi min fo ko charter dag sarta loi rew ni min laftana banko loi min fo yo ci maslaha maslaha te woto bon nag woto ñu woon ñi strike minu be strike la ngay strike genuinely ya ke silo kan express their concern ila hajol min te we are a government that listen to people ya masakunda so da min ke and we will dialogue adu ni be diamula le that understanding nga dayele fo nga ñoo fa moom mu ne ate ko strike students yi student wala strike ko ko feeluñ leen kadu man joro waaye lay tooga ci biir nag bari min be tabi kan duma lay tooga ci biir ana min be konoto ñun suñ intelligence jot na ko bu yaaga minu kan na kullo ko lu tama nga wollo nelawul de mantara sino la ngi seen biir ibe kono jele suba ngoon suba ni suto deg becek ala la luwolu we know what they are up to ibe min tabi kan kono ngalo ibe fail la they will not succeed it succeed la Adama Barrow president Barrow bara rural electrification programme jan nin kurango min dita santol to mo jël initiative a tele wol do kota in his own capacity as president afangola mbakamo kan ka president kay do ka dom kuran kabe saate follow min ne mu ñagen bok ci la bok naam mu ñagen kafuta wala fi Ousseynou doon waxee démb kunun Ousseynou be diamu kan dabing kuran boobu wo kurango bala electrification bi jot janne ñing saate do Adama dafa tànn waa mu ñagen president ye mu ñagen ko tombonne jox leen boobu kuran ay kurango dundi saate Ousseynou waxul loolu nata Ousseynou ma wo fo then he was in government wo wata ate Ousseynou be ma xamoon na ko adu a lonnenu mané ako wax leen ko mu dem campagne ala fay ko ta campagne na dem wori réew mi ay banko tama waaye na xam ne nag bara alon ko fi mu ne mbir mi jeex na ku wol bantale say doole jeex na sembo banta xol bang fa nag angang mooy bayam de ñu ne ma waaye waxal sa bay ne atewo ñu fele de xol bee fa ne ako waaye doole bi jeex na barke sembeti je waxal sa bay ne ako ya fay fama fexe mi jeex na fu feero banta na noppaleku ay daha ñu ciral ko nga buña liggéey na ay do ko kele liggéey na ay do ko kele Ousseynou liggéey na Gambia do ko kele banko taxaw na Gambia lotak banko sacrifice Gambia ay fam sacrifice Gambia he lost everything in his profession afota fengo bela Ousseynou dem kaso atara bunjo def na lu nekk ay ko be tak pour na ay jambar la jambaro le waaye nag lu nekk dafa am fi mu em bari ko ku fana dan dulale bala ñaan mu noppale ba dani la e fojo ñu def ko statesman sa ke alpha buñari ñu teral ko nga buñadi yala ona ko nga oroma ñu jàppale ko nga muta alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon signa saba mbe coordinator kontonna anala dokulal maa ngi nuyu executive coordinator KMC ak ñi moo liggéeyal mbe alkalol mel bijang ani Ibo Town alkalo mbe be konton alkali Ibo Town ak yeneen alkali fi nekk président ne nuyu na leen mbe satew almamo konton nani almamol mel be bijang maa ngi nuyu ilimaani dëkk bi ak yeneen ilimaan yi fi teew na keba bijan Dramé ani alfal mel be bijang suñ bak yaa ngi fi di ñoom Ibrahim ak yeneen kilifa yi fi nekk Ibo Town kool waa Ibo Town KMC kool waa tundi KMC mbal be konton na président ne nuyu na ñëpp na député mel bijang suñ député yi fi nekk men Musirif Sarti di honorable Serif Sarr anin na bundu député o Souleymane Camara Jammeh Souleymane Jammeh ak honorable Souleymane Jammeh Bundung mbe konton na nuyu naa ñooñu mba fole ko maa ngi leen a wax ne siyaman kummaya mu ne bari day amul solo ite dokuwo men keno wole kummayata yow li nga mun a liggéey loolu moo am solo iko ñu ne ñino siyata bari nafata la janax day bari nañ waaye amul njëriñ député fulale malti ñaari député gen fii bara altel damman si men keno KMC wo député dol be ni e kafu ñola waaye dokol sera wala yéen dokol ñaari député li ngeen mu nga def ci KMC yéen a raw ñeneen yi nga xam ne ni ñoo ëppa oton teman député ko kumbo jang kon man
tawatuma fi mbiri député fii Souleymane Bijang Sirif Bijang honorable Sirif mu ngi fii honorable Souleymane mu nga oto fen fen benn politique ko al nit ñi le dogo ke do banta député baal bul kon na lépp loo xam ne moo di suma politique rek xam leen ne am ngeen député bari na Keba Bijang waaye suñ kilifang fii mfango la koto kelom moom ci suma boppa suma magi boppa la APRC la party leader mooy party leader APRC telon the speaker of the National Assembly mooy honorable speaker National Assembly afango yamu jannati moom sax waa fii la fa Bakary Tombong Jatta honorable fa Bakary Tombong Jatta mba fly ka foko mba kontaan mba konton na mba président ne ñu ngi laa wax ne honorable speaker ñu ngi laa nuyu andum kontaan ta fanan ala naala jam bi ñi meeting to kana naabe am nañ mbégte trop sa li nga ñëw teewee si ndaje bi fii Ibo Town mba fly kon se wota baak président ne kontaan na lool na ministre men yaabi ja wolon Bakary Badjiti suma ministre bi dëkkee boor bi mooy honorable Bakary Badji bi ndel naatale be yaayo la non pour que la silol juube tey maag ngoma àndoon ñuy wër yoon yi fii yëpp andu Ibo Town kol sa lon ko te waa Ibo Town ñu xam ne ate mu ministre ti moom honorable Bakary ministre la bari representative male ko Ibo Town kol ye waaye yéen itam seen tànneef la pour tundi because lu wolu Ibo Town la kelo abe odrone la ngir guddi ak bëccëg mu ngi xeex mbiri Ibo Town abi jamba konton na baaki moom ministre boobu mu ngi fi man koo nuyu ni wotam bi tan ni ministre mel be silo kan gannaaw loolu maa ngi ànd ak ay ministres Masakunda dokulal ñii liggéey ci nguur gi mbadigol nin terol suma mbokk yi suma xarit yi mbebe konton na nuyu naa ñëpp na regional chairman o men bi jang ani regional chairman kotongol be suma regional chairman bi fi nekk ak ñi fi nekkoon yëpp anala politician ol be ak politician sem yëpp yaay compinol coordinator mobilisal ibe yaay company coordinator si mobilisers yëpp ngebe konton his excellency ne nuyu na ñëpp Leydi councilol mu ne Leydi councilor si ani na councilol mel bi jang ak suma councilor si fi nekk mbebe konton na nuyu naa ñëpp ngontanta baake pour kan mununa Ibo Town jang am naa mbégte trop pour dellu si waat fii Ibo Town nga fa Bakary yenen ko waxoon naa fa Bakary ne Ibo Town man la fi pour ka muruna jang naata Ibo Town la kol man koy imma ne bugguma dugga si Ibo Town ñëw fii su fekkee ne mbiri Ibo Town leerul ma niaje bi nga hañita pour kana Ibo Town bi su ngeen gisee tey ma ñemee ñëw fii Ibo Town nin ku sénéari mbaale naata Ibo Town kono dama fi ñëw ak mbir mu set wecc fii ci Ibo Town bari kabiri ndunda silo kan ngir bi ma duggee ci yoon wi eeg yoon wi moo bee kaa fo ñele silo ñëpp yoon wi la ñoo tawat yooni Ibo Town sun yoon bi na silo nga musu dool je woltarolloon na convoyo ñaato dama gis jigéen bu taxaw ci kanami suma moto bi i balanta je iko silo ñu tee yoon bi ne yoon wi na sécurité wolle naata ke muta ke bondi silo kan su ñi amee suma kaaraange gi ñoo ñëw randal leen ci yoon wi bari démocratie lom waaye démocratie moo demee noonu démocratie be woñaale démocratie noonu la tëddee ni be ñaato soo jiitee italon président oti yow mi président wol melle quartier o fayi ñi la sànnil karta ela patron ngol mu wolleti wolle état do ko wala ñooñu ñooy sa boss ñooñu ñooy sa patron ñooñu gaay liggéeyal woto ni wol ko e menke faye wala ke kon nag ñooñu suñ taxawee sa kanam ne lii lañ bëgg ñu def loolu gaay def ila do ko ñing kono ni kam fata men na foro faye la moyle sa liggéey nag moom soo ci buggee meer foog nga déglu nit ñi wari nteɗo mbugala fi na patron e kele man nag du may bugga di xëccoo ak suma boss wala kendi o maña beke foy ni sécurité le ñëw saba do mandi moo tax nag lañ defoon noonu yëpp xëccoo ak sécurité bi bari ndenga kumo men fo wolo ñinti ko waaye man li ma ci tontu moo di ne na lafta ñi silo la kumo moy la su ngeen buggee dégg mbiri yoon wi alna mitin dula nalta mitin ke la silo kan du ma mitin nga yéen fii ci mbedda mi ñëw leen fekkati ni lafta kumo moy la drom na jang su ngeen buggee dégg mbiri yoon wi ñëw leen paaki nal naata jang albe kuma sene mo soto la su ngeen ñëwee ci baye bi fii ci ndaje mi di ngeen dégg lu leer nene be football o do juube kan mos naa nekk di seetaan football coach ñi membe timo men coach kan Angleterre coach bi nga xam ne nii mu ngi doon coach benn team Angleterre yàlla timo buute ñu win teamam bi yaas ko goal jamala ñu dugal ko góol yu bari supporter do bi je fa frustrate kam fada mu am benn supporter bu mer be frustrate coach ñimbe sirin dame coach ba fam toog ala membership card o member wo supporter kero moom supporter boobu membership card ana dafa coach ñimbe da bunga ala face ka ñëw be fekk fi coach bi toog ci fil mu sànni ko jam ko coach ñimbe sirin dame ay jël tale dro coach bi fi mu toog rek dafa ree bari kabi journaliste yo la ñinin ka waaye bi ko journaliste laajee loolu ako e ko mu ne leen ñi ko men ka frustrate le wala akende ay okay lii soo gisee mu def lii dafa xoñoñ moo tax mu def ye buutero men ke mo wala adimin li ñu score li ñu win moo tax moo ko métti bari sa faye ko a frustrate ñaaw ñaan dile frustrate ka waaye num xoñoñ man maa ko gën a métti le oto ñaaton ke mira wo ñaale kon su ma
njiit noonu la dee xalaat wala kendi kabi nga muso ñi njalo ta ñaato moo do tax tey bi ma gisee jigéen ji gàttanduma rek ngalo ne frustration le ya soto ma xam ne dafa xoñoñ rek loolu wala ya kamfandi loolu moo ko xoñoñ loo amange ka fa man la president Barrow la moo tax man def li président amange ka fa man la fa la banko la nekku ne bugut ko wala bugut amange ka fa man la fa man sakunda ne nekku ne dafa bañ ba la bata me mba kunto ngir moom coono bi mu nekk wala ya dewndi loolu moo ko jaaxal ako nim president o naata ne su fi président andu mo dañu jaara no la te kenn du ko mun a faj president Barrow don ne ba jaara président Barrow rek moo ko mun a ako faj na docteur o ferenti te suma docteur a ngi woto mbelo la le bi kon dinaa taxaw tey na kura mo men di fa jaara suma jàngoro ji ma wax ko suma docteur na mu faj ko mba fala muso ñe ko ndaw soosu maa ngi ko wax ne nga news baale naati ay amal naa la xibaar bu rëy bu neex mba fala e ko maa ngi laa xamal ne ala silo ñi ibotan silo sa yoon mi yoon ibotaan bi anin silo men mu taboko do kata Costa Road yoon bi dem Tabokoto Costa Road anin silo men bodo Serekunda kata Sukuta Serekunda Sukuta pour que wolbe maintenance pour yëpp ñu liggéeyaat yoon ke do ku ñu liggéeyaat ko nga study le jël nañ soddi nañ ko nga tendale te tenda nañ ko nga contract ko sodole am nañ contract and nga award le te itam joxe nañ janni ba fala January balaa ñoo wax abe gredal jela di ngeen liggéey yoon bi waaye nde Gambiankol daltan na le saay man waa Gambia foog naa miin ngeen ma léegi ndemanke politicien on ndemo dokulaal man duma politicien man liggéeykat la nim parata dokuo men kela su ma paree ni naa def lii janni mba folo fanaka koy mala folo janni mba balaa ma ko wax daf ma dee leer ne dinaa ko mën a def wala kendi ngañin kumo fo bi looloo tax ma wax ji tey bari amanda woto de waaye président ne emul foofu mpareta pour que silo ñin doku naam mpareta pour que silo ñin doku pare naa liggéey yoon bi bari na londi di o naata na londi ti do am na beneen borom xam-xam bu ñëw mi yalon ko ingénieur lom koo xam ne ingénieur la abe doku la NRA mu ngi liggéey NRA a naatan kan a koñe kon laftata la pour que studies ke Ibo Town mu ne dama bëgg a dem ma gëstu Ibo Town Ibo Town la problème o manque silo mu ne ron problème yi Ibo Town du yoon bi ake Ibo Town la problème o mu silo ti bari jio fara muy la mu ne problème problème yi Ibo Town yoon bi ci la waaye nag yoon nga ndox mi fi a ma koñe silo doku ñaawoña ak loo fa liggéey yoon Ibo Town la jiko ni man kuke woto lii problème yi ndox bi jaar Ibo Town abe kela mairie go round leti ni ya doku fana be muru la ko ne ya doku bi dafa mel ne da ngaa nekk di wër rek soo ko liggéey tam foog nga dellu si waat a koñe ko mu ne ma fo nga dulal le soto foog ñu seet ay place mel yalon ko be doku la pour que Ibo Town la doku jioñi mutaje su ko defee ñu ut ay place yoo xam ne dinañ ko mën a liggéey muy iba fo holding areas mel yalon ko iba kela Ibo Town kono xam ne dina am place yu ñoo tànn ci Ibo Town e saje jele be jio mutala su ko defee foofu mooy fekk ndox mi ni nga doku ñinke ñi silo mu ne liggéey boobu suñ ko liggéeyee abe kela silo lati me yalon ko alte bata soto la je kodenk du ngeen dina nekk yoon woo xam ne ni du ngeen ci dépassate ndel ngal promise wala loolu maa leen ko dig inshallah su ci yàlla àndee andu ni nga men fodong te lu ma wax rek ala ka kafu majele yàlla daf ci bàcc aka ma koy pour nga keno yàlla daf ma dee dimbale ma liggéey ko bari sa understand ko waaye nañ xam ne area kilimantara Gambia kono nekkut Gambia benn gox rek andu Gambia bele parata do ko Gambia yëpp moo abele be sularin do ko ñoo soxla liggéey wari sanje tallulo men tambita ngir juróom fukki at yu tegu billahi ndella man sakundabe men kekan man suma nguur gi li moo liggéey nara sanji tallu man tambita nara o do ko sifale be ke silo la karola juróom fukki at yi passé woon loolu lañ doon def ci wàllu yoon abatar la silo banta ni ko noon mbiri yoon waxatuñ bari ngamo en fama la waaye déggee naa ko ci suma baay ako silo manque development mu ne liggéey yoon du yokkute ndemalo munom development nara silo manque development amul yoon yu baax lan mooy yokkute amanda woto emul foofu ako ndel mu ne ñun nga politiko leke politique lañ def pour que place ol soto pour ut place pour nga nafulo soto pour ñu am alal ay wala loolu la wax bari sa faye ko waaye ñu tontu ko ne ndede manque politicien ot man de duma politicien man place o ñini utuma place bi meñin place o mento tey place ma ate la kelo moom xeexam wala ya ken dinte kala moo président tax ma nekk président ate la kelo moo xeexam wala ya ken di président Barrow kena président moo tax président Barrow nekk président wayri sanji muang ñaar fukki at mbe UDP maa ngi UDP nene man lo plateforme mosuma taxaw ci plateforme andu inata yen kumandile ñu ñëw ooma ko
ne mbe ñaato ñaame UDP kono ni ma nekkee ci kanam UDP ñanta ngardi am plateforme o dama war di wax ci plateforme bi ya trying goye ko waato man si ñu fexe waaye ma ne leen waxtu ba aliyam fambulu dooku wo dooku bi je mbakele bari nde plateforme o may leen ma liggéey bu ci nekk dinaa ko def waaye du ma taxaw oto naatande lafta président yala mum kon su fekkoon ne dama bëggoon président pour que naafulo soto pour ut alel ndew ku sifalle kele no wotaay mum façon yooyu laa ko commencé woon biko kabiri wotaay mo wo saññi moom ngir ci ñaar fukki at yooyu ndele kan na kodo bonde ka dundi UDP man maa doon génnee suma xaalis di ko dépassé UDP kabiri wo saññi moom kono ci ñaar fukki at yooyu UDP nene man transfert di président Barrow UDP mosu ñoo jox transu président Barrow bari kabiri UDP ngol mutata waaye bi UDP eggee ye UDP ngol be sorong biñ leen jàppee ba tëj leen ya te fama soron ñoola moom ñu tëjaale ko UDP jaakalta UDP jaaxle iman candidate soto amuñ candidate i be murutante kan naari ñëpp ci man lañ dellu si i koñe ko ite dronno be keno la candidate membe mono bondino la bi Gambia yow rek yaa nekk candidate bu ñoo mun a génnee yen tombon ye ke la candidate odi ñu tànn ma def ma seen candidate akata kar kilinti be no ma be nene kam ban songi bulo kono weer ñu ba toppa nanguuma nata jube ko ma ñëw seet ne embe kelo men ke kan num ci xeex biñ nekkoon sa na mol be mutata léegi suñ ni ñëpp ñu ngi leen ku kilim wala ba jaarala leen rek moo ko faj wala nga election o gagné moo tax ñu win election mais election o gagné way ke président odi suñ ma win election nekk président ayem fama bondi abe laarin dibo kono ma daami génnee suma bàyyi ca lëndëm ja fam nekkoon andu wala keta te loolu moo am ina tan tombo ñu ñëw tànn ma yen ke candidate oti ñu def ma candidate yen tombol lumme kera bañ ma tànnee pour nga ke candidate oti pour ma nekk candidate ngoye ko ma ne leen fo nga tam fantes le folo foog ma dem seet suma boppa nga ta nga banko yayi ma dem wër réew mi yëpp nsa juube mu ne ba banko mol ma seet lan moo nekk ci waa réew mi nga budget o dada ma defar ñu defar budget 1.5 million dollars 1.5 million ak juróomi téeméeri junne kabri nga momoroke bañ lambaatoo pour patio be mun dino la mol la pour UDP liñ mën a joxe ci xaalis na mol mel bebe outside suñ nit ñi nekk bitim réew ibe bulo kafu ñola ñëpp jansa ci xaalis 210,000 ñaar téeméer ak fukki junne dalasi lañ mën a dajale iko don ne betel bulu ne loolu rek lañ mën am o difference o la ca desoon yëpp 1 million 200 ñaar ak téeméer 90,000 abe bodo président Barrow la jibola ko lépp ci poos suma poos la jógee maa ko dépasse naata mbe ko ñilo mbe business on la pour que na ko do ñini kala ke président odi ma ne su fekkoon ni dama doon ul xaalis ni kon loolu dama ko nde o risque o tala pour que 1,290,000 kata ka kon lu ma jël risque boobu jël 1 million ak ñaar téeméeri junne di ko dugal ci loolu amanda wala de e mu doon foofu iko moto te mol bulu ñanta la campagne la moto men na ñu ne amuñ moto ñu war a demee campagne réew itel mel be mutaring ñoom ñi jàppoon mo do be kono je mu amoon ku fa nekk moto ba bulu homa jipo mu ngi amee moto nga contact ñu contact ko pour nga moto ñinta la musoblu pour ñu jël moto bi ci pour nga tani wo campagne wala pour ñu dem ak moto boobu campagne aman song akala moto du na campagne moto bi du dem ci campagne bi nanguut nde président Barrow muruta ko denke man Barrow maa jógaat nga moto san 700,000 ma jënd moto 700,000 pour nga campagne o ka pour ñu defee ko campagne amanda wala mu ne amul foofu nga wo toke ñu too def too boobu nga jalol mel samba géwél yi ñu àndaloon ani nga driver mel samba ak driver si ñu àndaloon wo ko do man na driver be jono xaalis boobu moto doon a fay driver kabin frata jal lumme bañ dellu see kombo fii somanda juno suba teel ndetata banque ma dem banque pour kata half a million bondi je ma génne fa pour kana wol fanan jo pour fay driver pour yooyu ndel ngaw campagne o pour campagne boobu ñu mun ko bala kon dekata président de pour que ko do waaye mu ne man dama ne falu nekk après pour ur xaalis bari ndela kelo ñing waaye man suma xeex atebe laari nun daame moom fam tëddoon abe o dibo men kono ca lëndëm bam abe saya batun kanje fa xaar dee ndenga kelo ke wala kam man loolu laa xeexoon pour génnee ko ci lëndëm boobu ak déegoo bari kabiri nga bondi waaye ba ma ko fa génnee afisalta mu caalit ako annabilahi Musa mu ne moom mooy yonent yàlla Musa ako ndiro annabilahi Musa mu ne mooy yonent ako yàlla bani Israel nkol mu ne waa bani Israel kabri batata bañ sonne kabri batata firawna bulu bañ sonne ci firawna annabilahi Musa la nata wala e bondi Musa mooy président Barrow ako ndiro kala annabilahi Musa moom président Barrow mooy pour keetel bondi kaso kono génne ko kaso bari mi fama ñinata wo be la waaye suma baay fàtte na loolu yëpp bari ñimbe mu duniyal waaye li yëpp mbiri àddina la bari ama baye men fo jang waaye honorable Ba li mu fi wax wolom toñaat loolu mooy dëgg nimbe politique ko fela sooy def politique nga politique ko ke dañ leen ñu politique me yalon ko a sénéat loo xam ne set na nga kumol fo ñu wax ay wax mel yalon ko sénéat yu dëggu ngamira wala beteata fo daal loolu moo wala ben na politique ko ñin loolu mooy tamande yóbbu suñ politique ci kanam
nden naatale pour que gambiyankol maakoy man dama ñëw pour jàppale waa réew mi ala ye naati wole kamma loolu la ma yàlla falee ndefon kam fan ñinin ka wolale man sax dama dee laaj suma boppa loolu nimbe duwala nga fa man satalla dama suma ñaan dama wax ne yàlla yow ndemalo munake ndi yen tombon man de xaw ma laata nga tànn ma bari ite woya lon ne waayi yen tombon waaye yow yàlla mi buur di borom xam nga bari ite men naata fo yen tombon man mi nga tànn fal ma lafta ye sembo dinna dama bëgg nga jox ma doole lafta ye naafulo dinna nga jox ma aleel lafta ye londo dinna nga jox ma xam-xam meñim banko tamandi nolo ñaw nga gam ñankol maako réew mi pour jëriñ waa réew nga ñin duwa kele lu wolu ñaan bi laa de ñaan yàlla annu ngaajele duwa ñabe jaabi kammi gis na suma ñaan boobu ala yen nakkumo moyle yàlla ngeen dégg suma atele en tombo manke ma maalo moo ma tànn nam ma tànnee xaw ma ko ninna place o banta lum men nak ninna waato banta lum men ker bu fa suma waxtu jeexee inshallah wolu mbem foñola inshallah kera dinaa bàyyi bari janni mbem foñola waaye balaa maa bàyyi mbela fi la ñinna ko dinaa bugga lii hani mbota jal sañi keme ñaato suma fi jógee téeméeri at nim mool loota ka diamu su ni taxawee fii di wax isinna doo kuwo fo ñu wax suma liggéey isinna man sakundala doo kuwo wax fo suma liggéey isinna katol fe ñu wax suma wolom legacy loolu mooy li nga bàyyi président yaa bo be bannale président yaa dina bari jeex ku kilim wo buka bang waaye leen na du jeex wolom ela legacy wo buka waaye bang lu baax li nga des ci gannaaw waaye nga ñim brijol mel dooku birig yi ma fi liggéey nga silol mel dooku liggéey yu yoon yi ma fi tabax nga kurangol menke courant yi ma dugal ci dëkk sanji keme ñaato téeméeri at ci o kanam batalantel be faata dina fekk ñu ñëpp dem nañ bari wol silol waaye yoon yooyu wol birijol ak birig yooyu wol kurangol ak courant yooyu wol be tara ñim banku dina fi kan des ñu koo nettali andu mbe continuer na wolale te dinaa continuer ci loolu lafta gambian ko ale lom koma dama bëgg a waa Gambie aliye bambang ñu dëgër aliye makoy ngeen jàppale al ma sulata fewo fenna lépp lu ngeen soxla al foda fewo lu fenna ngeen ñàkkoon sanji tallulo ni fulo kono fukki at ñaari passé al ba be soto la président Barrow la am masakunda ci suma nguuri président Barrow su neexee yàlla inshallah wobe kelale inshallah loolu dina am anu KMC kol te waa KMC nga banjun do kuule ñi ma liggéey naa bànj mbe banjun bankan maa ngi jeexal si inshallah ni mufta drom inshallah su ma jógee waat mbe furo la KMC jam KMC laay dugga si moti je men be stop no la amul kenn ku ma mun a mbe do kol kay jen al ngene man do kol mel naa fi liggéey boole moo sa gis bi ntata do kol jube tey demoon naa seeti yeneen ni liggéey na rafo e Josuang ba ma demee ba Joshua kana Ibo Town ma fa wala ma dem boori Ibo Town jandi be concret ko kela balaa ñoo concret ika jiole muta folo dañoo tiye ndox mi bodu mo ena ye concret ko ke ko ñu ñoo soga bari bin tambita je ma fa wala tey ba ma fa rombe fon defa balati o lota suma yaram bi ngaje mol ya fil ma nyami gis nit ñi ni ñu ko yëg mol la life ñi change nyami itam ni ay mol la life impact nyami ak ni mu baaxee ci ni moko development manke silode ani infrastructure nit a ngee wax ne ndewalo development mu net su ne nit a ngee wax ne liggéey yoon du yokk liggéey njëriñi yokkute wari ni président mo tamata banko kan gannaaw président su doxee ci mol ka ñini ka courant wala nit ñi dañ ko laaj ika ñini ka jiol la ko laaj ndox ika ñini ka silol le ko laaj yoon ika ñini ka school le ko laaj schools say narda mo manke su development fekkee ne loolu du yokkute pour development ko den kon lan mooy liggéey yokkute ngamira mol la sulo ka wala kon ke foog naa soxlaay nit ñi moom ngaa liggéey mo mel lo jey wo sulol le fo jande nit ñi nga xam ne lii la andon tel be wo sulol be continue la pour man ko suma ke nguur gi ci soxla yooyu la taxaw di def Gambia be takan ne Gambia bu kamuru ko Gambia ngay dem ca kanam nekk andu modentel tardendi la te kenn duñu tardeloo ndel be avance kanne dañoo avance dusano ya alfaali en Duusano wax na leen ko mbe moto men borindi kan moto bi ma dawal remorque la breko tala amul break de ni momo lota ñaato mo taxaw suma kanam mbe tampo nanga tam dinaa la fenk nga dem sa kanam bari inshallah jaari ko rek mina middi people to la inshallah dewen dinañ dellu si waat Middi People Store deliberately minister of works me murula janne jaari ko tenke dellu si waat dewen me mitino kila janne ko tenke dajawaat wotu mo on cina silo la ko koyndi boobaa na ñu leeral mbiri liggéey yoon sa enken ni Ibo Town ko nga sartole di ñola de fi mu ne nii na jox nañ leen waa Ibo Town lafta doku we start sain léegi liggéey bi ma commencé silo ñin doku sai liggéey bi ñu wax fii yoon mamuru nan janko tenke suma fi dellu si waat ngengata nimburu futu ngol tema li nekk suma diggante waa Burfut ika fo ñele silo ñu naan ma yoon nin nare ko silo suma ñëwee Burfut ne kabi yoon nga silo ñin doku waaye ba ma liggéey yoon kabirin futa tema ba ma eggee Burfut nge ñinin kale ma laaj leen aketale ba famanke ndax am na wala amut ika ketale ñu ne liggéey nañ woto ni Ibo Town kol frambe kala Ibo woñale Town itam noonu laay mujjee ni muruto nan jang suma fi dellu si ma waat ñinin kala fa keta famanke naa leen laaj ndax am na wala amut inshallah ala be ma ko inshallah la yàlla dina ma dimbali ali nga ñoom kumta ñu jàppalante nga ke bakilin fakilin ñu ànda benn ndey nga loi buña ñu ormal loi bi bari kukilin waaye leen rek nga korosi ayen niyo tora baake seetlu naa ko nag daw na suma yaram trop na xari na ma kunun tata bundung démba dama demoon Bundung mbetala bundung wato mi ba maa dem Bundung nduntanin Serekunda dama duggi jaaree Serekunda kabin furo Serekunda ba ma eggee Serekunda silo kan
ci kaw yoon wi dula bebe noori place bi yëpp a ngi tilim dula bebe kaytooti yëpp mbalit la dula do bidon le fu nekk a ngi tilim dula bebe mbalitol yëpp mbalit la nada fo marché o dala ñëw be ci boori marché billahi wallahi ta jeejube no doo mën a xool ni moy kino di la jeeta do mono la nit joxe ñam andu iko council baltel bulle ñu banku ganja area council wol kam ne do da ngeen am municipal council fii lu ñoo liggéey dunda bundun silo kan soo duggee ci yooni bundung silo me alon ko sila kutolom yooni bundung bi bu ees la ya do ko ñu ngi ko liggéey foye lampol kala dañ fa def lampa bari ni tata je waaye soo awee yoon woowu silo be mo mbalitol yoon wa yëpp mbalit la silo be mo nolati yëpp tilim la KMC mon kon mantra fenke ganje KMC luñ leen defal bari altel men yalon ko altel be sirinje waaye yéen ñi toog fii KMC ala travail fexe leen ala la bari tol contrôle ngeen régler seen ni mbuso soto soo amee kana mbuso fay silo kan ko sànni ci ko ni yoon jio min soo naanee kana la jio min silo kana fay silo kan sànni ci mbedd mi ali nga na korda bu ndalu fita suñ bunti kër yi nañ ko setal bar natara mo be ko ndel to kela waaye su fekkee ñëpp ne duñ def loolu hana tara nga dayamono le ke silo kan même suñ defoon or ak urus ci ko yo dayamono be kelale ko mbalitobe ñaani dafa tilim ni mbalit boobu leen mo ni hani la korda do yemman sonole do nit ki même sa kër soo ko nanguta toppatoo ibuka fita ibuka penturi kam mbalitole fayje doo ko bale doo ko maintenance doo ko penturi lumbe sila relano la je bés dina jot doo fa mun a bari hani ñama bungole be bulu même soo amoon néegi ñax ni ya topoto waaye soo ko setalee mo mo nata je asibu ñaaje mun a ñëw mu tarangal nga moy le gouverneur ya fo jam dégg naa fi executive code yeke moti me ya lon ko ifuar yada nga nekk nit ku ñàkka wo mu ala ta loolu mbiri yàlla la bari pour i defo yeke moti me ya lon ko ko faata waaye yow pour sa nga nekk nit ku fees bopp ye fayda ke fanto nga def am fula fayda my friend wo muy famol loolu yow nit ki la ni la silo men doku sa yoon bi la ifamo la korda bunda yow sa bunti kër ebe mbalito fayla je doo fa e ñaabe modo la mbalito fayla je gis keneen di fa sànni ebe ka kuwo ku kije yow nga ne lu ci wallahi kunu mume demba yëpp kabiri mbota ñin KMC ba ma jógee biir kër ni yobe torari mbak maa ngi am lu ma naqari trop bari environment minister and environment agency ak environment agency be mitinole commande la general meeting nañ oote general meeting luwal mel bi jan fo ngee juus luwa yi fi nekk ci ni me mbuso fay ni ngee muta ba jolale anti littering bi foog ñu luwa boobu ni tata fa afro la dame ma fita ni ngee muta je mbe fayin la boo xam ne ni tilimal ko edela wa afro naati la yow yaa ngi jaay sa jaay yena yela bero naati yesi akan nga ñëw taaj sa xeer ye bidongo naati ya sindi nga indi ye tabulo naati ya sindi indi table ni ye bandiro ye tabulo dam fo ya fay silo sànni table bi sànni ko ci yoon yo bidongo men ta ya to silo kanji bidon boobu nga bàyyi ko ci kaw yoon ni tata sincura marché o dala soo demee toog ci boori a be mu bidongo leti yëpp ay bidon a be mu berol leti yëpp ay a be mu tabul ko tolle yëpp ay my friend na banko ñana tamana den ndax réew noonu la war a doxee banko tamana la tay way du mun a demee noonu amam possible du mun a possible ibuka men keno ila bunkol muna kene bokela silo loolu def sa biir ne loo ko defee ci mbedd wayen ni o tora baake loolu nag naxari na ma trop nde council fanan kumandira KMC ñu ngi leen di wax o allah alkalla lempol le jo yéen waa réew mi da ngeen di fay natal balla lempo joga KMC bay fos lo mi ñanta nala la mbali ko kolale lempoy bay fos KMC la dañ war ñanta fidar lal fanan sorolale war nañoo am balit ñoo buub baral telle kije yéen a leen fa taaj al ñanta la kango funtindire war ngeen a al ñanta al fan organise la ngeen organise al yeta ale meyo ñinin ka aba mu fidar le ke ka meyo bi tilim bi nekk ci KMC loolu lu ko hani waral mbalit kolal fan ka kodole jo jani bele mbalito même kol mbalit sax da nga fay balaa ñoo buub sa mbalit jomale nene woje loolu kana ko mos nata élection ola ngale ko ñu ne leen nale opposition meyo naati ngeen fa indee meyo opposition batale be lalal coono rek ngeen a am akara ñaadi naka la ye mu ne kale lan lañ leen defal tous ita kenolale defalul leen ko alla silol fana ñi silo ita lañanta do kula seen yoon yi ñoom ñoo ko war a liggéey ibam ne kenolale lan lañ ci mun a def hani feng ita kenolale dara duñ ko mun a liggéey natara NPP meyo le be nun je ko ni meyo NPP abe collaborer la anin government dina ànd ak nguur ay resources men soto li nguur ndel nga resources men soto liñ boole nga be kafu ñola boole ko ngan na silol ñin doku liggéey yoon yi ngan na mbalitol kilin nga mol mako yi ñu dimbale nit bari mo me yalon ko waaye ñu yeen indi wo ko ala dani menna ko li moo ñaan ndel kana sila doku ñoom ngana electricity doku ñoo liggéey électricité ite lafta dol fitno e tara banko dañ ka bugg rek fitna am ci réew mi nga men fo sabaliye li ma waxoon saabali nga opposition dia ma ne ko mbiri opposition yi doku sone arim balom lu yomba liggéey bu yomba ate kanale asa fo moom dafa ñëw mu ne dimbabe malarin jana fële safara tàkk na fa fenso boyta jana fence bi daanu na bari waaye dimbabe dube na lawati waaye talaji fi ñoo feyee safara bi du fa dem de wala indi ko fenso ñim boyta dami fa fence ba daanu ni be fenso wulindi la du ñoo ekkati fence ate tar laji moom du ca bokka ate kala fi masibo drone moom ne dafa bugg a musiba rek ci réew mi
sa nini mo sifa be do ko be tamano la nyaadi kene yaangi and ak façon nit ñoy naka ga liggéey ñin dombe le fi debe right yow yaa nga chammo ñom do ko ñi de tamano la wonya du mëna démé nonu bari fo nga ñoo konti boole altel me yalan ko altel le council ñi simbi nga xamne yena leen fa taaj faale funtile alita council ñi ñi nga mun do ko le ke galtele wa council bi lan lañ leen liggéey 60% of your tax have to come back to you yeen seen lempoy juroom ben fukk Allah 60% of fay mural kan nen juroom ben fukk ya ci témèr bu nekk li ngeen di fay ci lempo dafa wara delu ci mbalito ñanta kolale mbaliti dañ ko wara silol ñanta fidelale yoon yi wara set bar na ñin be man tra keri waaye li yëf al be al bulo la ñoka al ko president Barrow la ñanta ñim beke la president Barrow ñim beke no la ndere ke no la president odi ngake député odi ngake alkalodi ngake mayoti ngake chairman odi ngake council odi ndega mbande ke no la ñimbe kenn mënu ko waay duma ko mun waay ni a tray fana ira ke no la soo ko seete itam doo mun a dem woto fo nga ñëw maa koy kon foog ñu jàppalante pour doo kool ñee keno bari nga ñim promise o men di waaye li ma leen dig fii inshallah ci yàlla ande jaari déwén mbe muruna na jang dinaa fi dellu si ni muruna jang odu mon si kuro ko indi assalamu alaykum wa rahmatullah Thank you.